salaamaaleykum sëriñ bi maa ngi lay nuyu. waaye ñu ngi lay fay. mbokk yi tey nag ñu ngi ak ki nga xam ne mooy Modou Ndao ñu gën ko xam ci Modou Kenkayri fas yéene waxtaan ak moom ndax patriote la. sëriñ Modou gannaaw bi ñu la nuyoo dalal la tey ci entretien bi ñu fas yéene seq ak yow tey d'abord en tant que liggéeykat en tant que koo xam ne ndaw nga en tant que koo xam ne yow économie bu Sénégal fi mu tolloon di nga ko yëg parce que yaa ngi liggéey di liggéeyloo ay nit. d'abord balaa ñuy wax dara changement bi nga xam ne tey am na ci réew mi téeméeri fan yi loo ci waxagum d'abord. waaw ñu ngi nuyu ñëpp te di leen sant di leen gërëm waaw di kontaan ci suñu président rek rassuré na ma daal man moom comme li may wax rek sama réew daf ma ñor waaw parce que liñ doon reyante nii pour changement suñu doole def nañ ko ci suñu lépp def nañ ko ci lépp pour reyante pour lii vraiment man li nga xamante ne man nekk naa benn nit boo xamante ne peut-être xamuñu ma ci caaxaan wala ci dara man lu may dox rek dëgg la may reyante dama sentiroon ne nit bu baax a ngi nii ñu gën ci réew mi ñoo ngi nii mais bi affaire bi amee ak lim fi joxe ci bilan yëpp man daf ma gën a rassuré quoi. d'accord waaw daf ma gën a rassuré. téeméeri fan yi daal dal na sa xel. dal na sama xel ci liggéey bi gis naa ci domaine yëpp. macha allah maîtriser na ko da ko téye si loxo. d'accord kon Modou ngay Ndao tey réew mi tolloon ci situation bu critique. waaw ci régime bi fi jóge woon. taxawaay bi nga ci amoon lan moo ko waraloon. waaw parce que dafa neexul itam xam nga yow man nii tey jii maa ngi liggéey di moyen tey état moo ma waroon couvrir tey ma dawee ak sama propre moyen reyante ba yàlla dimbali ma yor samay employé di liggéey di am sama teraanga li ma yéene sama bopp laa yéene sama moroomi jullit yi comme ñëpp mais imaginez tey jii lu mu dee ngay fay say taxe di participer ci réew mi yow sa doom mënul jàngee école bu baax sa jabar mënul fajoo hôpital bu baax te lépp tout li ñu waa ji wax tout le moyen so boo xamal la ko tubaab di wax lépp nekk sur place am dirigeant yu bon man chaque jour benn soxla la am chercher dirigeant yu baax bi ma leen gisee nag seen parcours ma leen di topp partout di leen xool ci laa xam ne nit ñi dañoo bëgg jàmbaar nag amul ko yàlla dimbali am mais gëm naa ne ñii bëgg nañ te fas yéene na ñoo def li ma leen di ñaaxaar rek ñu gën a xam rek réalité yi am fii parce que fi mu toll nii am na si nit ñoo xamante ne ñi ngi doon reyante ngir ñoom te billaahi ñoom xam-xam ba ñu yor bu ko rawanee ñoom moyen ya ñu yor bu ko rawanee ñoom mais dafa seen réew moo tax ñu reyante woon topp ci seen ginnaaw liñ leen fole nag nañ ko xam ñoom te xam ne nañu reyante lépp pour réew mi jëm sa kanam waaw te ñun li ñu sentiroon wax dëgg si yàlla ba taxaw topp si ñoom mu jaral leen ñu jël suñu alal def ci jël suñu doole def si fu ñu woote ñu taxaw fa fu ñu newal ñoom ñu newal leen fa di reyante pour ñu taxaw suur bi ñu koy investir maa ngi sama place liggéey li ma ko sant mooy réew mi fulla ak fayda moo ko yor fulla ak fayda secteur yëpp ku ci ne société yi fi français yi am benn français fanaanu fi dafa nekk fa nga tegi machine am ay sénégalais di liggéey yàqu ñu si dara di ko gérer ni mu baaxee yow loo fi jox sénégalais mu yàq ko na nga ko jëflante ak moom te nañ jàppale ndaw yi itam gone yi jàng nekk ay étudiants génn nañuy jël ay quelques personnes wala ñu bëri ñu yóbbu leen Inde ñu jàng ouvriage ñu ay entrepreneuriat yow formation bu ñëwee ñu taxaw leen couvrir leen jàppale leen wala mbay moom dañoo ñor rek te ñoom taxaw nañ ci kontaan naa ci trop ci seen programme yooyu mais nañ ko gën a yokk. ok waaw dinaa ñëwaat foofu tuuti taxaw. ñoom dañoo ni ndaw ñi la ñu soxla. waaw bi ñu defee recensement bu mujj ANSD mujj koo def. ñu ëpp ci population bi ay ndaw lañ. tey ngay ndaw. waaw ndaw ñi ngi jël gaal yi ba tey di wuti bitim réew. waaw te réew mi ndaw ñi dañoo xeex ba changement am. waaw yow en tant que ndaw. nga doon patriote doon xeex boobaak léegi. lan ngay conseiller sa moromu ndaw ñi gannaaw bi changement amee ne nga espoir dellu si na yaakaar amaat na. ok waaw mais ndaw ñi comme ni ma la wax rek nit bu xasee tiit rek day am ak jaxasoo quoi day jaakaar ne fa mu xelaat rek fa lay ne parce que man gaal yi 2000 bi ni am fi la ma fekk mais dama ñëw sama xaalis bi ma war a jël dagge ko paas dama toog xam ne man maîtriser naa li ma nekk su ma ci taxawee jaayante dinaa ci am lu ne te bi ma demee ndeysaan maa ngi ñaanal sama benn collègue bu nekk si mairie bi jamono jooju quoi bi ma ñëwee bi ma taxawee ci moment boobu di ubbi place ma ñëw ñu fekk ma fi ma nekk di ma bundaxatal war a ubbi lii da ngaa war a na jéglu ba pare affaire yi naqari ma quoi ñu xool ma may xelaat ma ne leen instant bi nii bu ni moo defoon ni samay morom lii yëpp du ma fa fekk ñu ne ma comme laan ma ne leen gaa ngi li ma yor nii paasal na ma tukki ñu ne ma non moo bul def loolu li nga am xalaatu taxaw investir lii
ñun dinañ la soutenir nga liggéey dafay wareef booy def dara nga yëglu ñun comme ci commune bi lañ nekk expliqué ma mais man sama programme lii la woon tey jii bépp teraanga boo xamante ne rek ñoom ñu ngi koy am yàlla may na ma lu ko raw fii bu dee kër ay oto li et tout suñu borom suturaal na ma waaw loolu lu ma ko may mooy gëm sama réew te man damaa gëm sama réew damaa bëgg sama réew man su ma sañoon sama réew mooy raw si àdduna te loolu laa gëm de ci loolu laay dox. kon yow sa xel ber na ci dirigeant yu bees yi fi dirigeant yu bees yi dama leen di wax sama xel dal na ci ñoom te itam dama leen di alerter rek wallahi tallaahi réew mii par force par la force dina baax ci lii wala si na naka nga gisee sorti Diomaye bi gannaaw bi tey Abdou Mbow ak waa Benno Bokk Yaakaar génn di attaqué président ak it kii nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany génn di attaqué mais ñooñu amuñu gaam duñ gaam quoi ñun ñoo ngi ci yeneen level parce que ay président la ñuy xool luñ ko protéger ñoom parce que li ñu bëgg mi ngi ci ñooñu amuñu sax seeni xalaat ñooñu moom gars yi bàyyi ñu leen sax xel ñun suñ toll nii nu ñu wax ak suñu président li ñu yor ci xel dolli ko li nga xamante ne nii maanaam moo ñu si kii ñu soutenir ko si ñun ci domaine yooyu lañ nekk saa nii pour réew mi avancer dox ñun si loolu la ñu leen jooy bu doon suñu soxlaa yet yi bopp la rek doy nañu mën nañ ko gérer ndaxte bopp bu ñu am pour la ma doon wax rek jamonoy Macky Sall bopp bu mu am pour toroxal ñu dinañ dijjanti bopp noonu pour duñu def ñaari dërëm day xelaat pour toroxal ñu noonu dañuy xelaat pour di ñun si génne ba waaw mooy loolu quoi. ok voilà. ok kon tey jii boo jàkkaarloo nga ak ki nga xam ne mooy président de la république di ko wax yóbbante ban message nga koy lancé. message bi ma koy lancé man keroog buñ daje bi dañ naan laaj man fu ma ñëwee dama koy encouragé te di ko xamal itam boo dëgg si yàlla bu doon jour bu ko raw rek na jàpp ne jour bii def ci bilan ne li ma ci raw waroon naa ci def leneen rek na ko xaru ci beneen jour bii ñëw parce que fi mu toll dañ ko yónni yàqamti ko te affaire yi man dama ko yërëm quoi mais itam yal na ko yàlla jàppale mais na ko xam ne noonu fa ñu teg réew mi fooyu ñu ko kafewu ñu ko dégg nga réew mi danoo jaral billaay danoo jaral de fooyu ñu ko kafewu ñu ko réew mi day dox ci par force par la force lu leer laa lay wax nii kon tey ji ñi nga xam ne ñooy diaboliser tey ñoom it waaw lan nga leen di dànkaa ñooñu barke Muhammadu Rasulullah bu yeboo ñu dem tëddi nelaw yi amuñu sax seen bàyyi ñu leen xel ñooñu noonu ñun fi mu toll dañuy waxtaan ci idée lu réew mi di demee ci kanam ñun loolu lañ soxla te président kontaan naa ne nee na mi ngi déglu ñëpp na déglu ñëpp ku ñëw di waxi dofam na ko déglu kuy wax waxi nitam na ko déglu bu ñëwee xool li nga xamante moo si njariñ mu def ko loolu la rek ñu ngi koy bësaloo koy saa su ne li mu def yëpp kontaan nañ si lépp bég nañ si tey Modou nga yëngu ci secteur commerce di yëngu ci wàllu quincaillerie waaw wàññi na ba wàññiwale lenn ci njëgu ciment bi tey loolu noo ko yëgee mais contentement ñun dañ ko ciy soutenir ku ñëw dañ lay teel a informé ni mu demee yëpp liñ la wàññil lii lañ wàññi wàññi bi ndaw na wala nanga ma ne na ko ndeysaan wàññi na prix yaa ngi nii lii lañ wàññi ñun affaire yi moom na xool lépp loo xamante ne war nañ ko wàññi na ko wàññi loo xamante ne dañ koy importer ji na fexe nun ñu amal ko suñu propre moyen nun Sococim na fexe ba mu nekk suñu patrimoine maa ko digal loolu na fexe ba mu nekk ci ressources yi ñuy teg loxo nun suñu doomu réew ay milliards a fay jóge ay bépp ressource boo xamante ne France yi ñu ngi koy investir fii fanaanu ñu fi yendoo ñu fi ay sénégalais ñoo ko seere na jël secteur yooyu fexe koo jël teg ko ci loxoy sénégalais bu ko saboote na sanction yi dal affaire yi fu la laaj fayda rek ku weere nga weere Modou xam naa dañuy jeexal mais yaa ngi ci Guinaw Rail commune bu Guinaw Rail Nord askan wi de ñoom nee nañ amuñu maire naka nga déggee loolu waaw maire bi itam man de li ma bëggoon itam commune bu ñu waxee loolu itam du yoon parce que itam commune war ngaa mën a sax lijjanti benn site boo xamante ne ci la waa population bi yëpp di dajaloo ñu ciy waxee lu leen naqare lu leen neex loo ciy réaliser nga ko ci affaire yi daal entre parenthèse moo ci amul nan nay leer rek gars yi de nee nañ duñ gis maire bi man gëj naa ko gis moom xaw ma nag gëj naa ko gis gëj naa ko dégg ban maire la il paraît que Waly Ndiaye waaw mais itam loolu itam na ñëw jigéen si askanam mu xool li mitito askan bi mu ne si d'accord waaw loolu itam ñu ngi ko koy digal moom it ndax weesu fi mu toll nii ndax weesu waaw mais parce que ñun ñoo dëkk ci gox bi lu fi yàqu lu ne ñun ñoo ko mën a wax wala moom mu xam ko def ko parce que ci nawet lañ nekk waaw yoon yi nga xamante ne niñ doon doxee rek na ni doxee
kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax di la ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di ñaanal Diomaye yan bi yal na ko yàlla woyofal di ko encouragé te di ko wax mu góorgóorlu direction ci ñëpp bu mbàyyi dara na liggéey réew mi dañ koo yàqante réew